waaw ndaje bi dafa am solo mooy que ñun du ñu def mbootaayu lépp wolof xale wolof day jooy lool ñu ne xale bi looy jooy mu ne dama dem classe prof bi ni ma yow wolof amuloo ñibbi ci kër baayam ak yaayam jooy lool ni ko dem naa classe daal ñu ne ko yow wolof amuloo xale bi dem def mardi gras ñii takk ay caq ay per moom ñu ne ko non yow amuloo ethnie yow doo sol yëre booba nag ñu ne non kon il faut que ñu xam xale wolof bi woo ko won ko photo ndaxte yàlla woo ko won ko 50 photo yi ngeen di gis yi nga xam ne ñu ngi ko photo diggante 1880 1920 di wax ñeneen ñeetam génn leen seen photo léegi nag wolof yi lan la ñuy def tey mooy que tey du ñuy def colloque bi nag ci ñeenti waxtaan bu njëkk bi mooy que ñun nan la ñu jógee Misra mu di Égypte di dox ba jaar Sud Soudan jaar Tekruur jóge Tekruur ñëw Waalo sunu làkk ba nga xam ne Ahmed Khalifa Niass nee na sunu làkk da ngay jël tuuti mandeng jël tuuti pël jaxase ko mooy sunu làkk ñu tontu Ahmed Khalifa Niass am na fi linguiste Ahmed Khalifa Niass lu muy wax li day weddi Cheikh Anta Diop Cheikh Anta Diop dafa bind ay téere wane ni yàqu làkk wolof nawu loxo wolof conjugaison wolof dénomination wolof yëpp moom ak égyptien ancien ñoo ko bokk amul benn làkk bu gën jógee làkku Firawna bu du làkk di ñaaw ñett bi man mii maay def communication bi ci portugais yi bu ñu ñëwee fii 1445 neen bu ñu ñëwee ci tefes gi fekk ñu fi ay nit ñu ñuul te am taxawaay ñu leen di wax Jiloof portugais yi bind ci ñun lu mat juróom benn téeméer mais loolu portugais yi bind ci ñun wolof yi mais yéen xamu leen ko ñun wolof yi nag il faut que ñu génnee ko bokk ko Sénégal yi lan lu bind ci ñun par exemple day wax ni damel bi ci boppam ñëw naa Kajoor fekk naa fa damel bi mais damel bi dama koy fekk day toog ba yàgg rek toog ci digg këram rek di wëlis rek ay jaan ñëw mu fab jaan yi seet jaan bu gën bi rey ko fab venin bi def ci ay flèche am décrire wolof yi nu ñuy lekkee nu ñuy naanee ak yëpp te di ba wax sax benn affaire boo xam ne dañ leen reetaan Kadam Mosta nee na 1445 nee na damel bi daf ko ñëw mu am juróom-ñeenti jabar damel bi ne ko yéen tubaab bi da ngeen bare xarala ak xam-xam est ce que amu leen da ngeen may sax ma dimbale ko samay jabar donc yooyu yëpp ay mbind luy tubaab bi bind ci ñun mais beneen bi nag moo wax la benn affaire ba nga xam ne yéen ñi mosu leen ko xam est ce que xam ngeen ni en 1488 yàgg na de am na benn prince bu wolof bu tuddee Buumi Jëleen Njaay dafa doon xeex ay doomu baayam ñooñu nangu nguur gi mu mer ñëw fii ci Saint-Louis fekk fa portugais yi ni leen dama bëgg dugg seen gaal ngeen yóbbu ma Portugal ngeen jàppale ma man dellu si nangu nguur gi mais ñoo yóbbu ko Portugal mais Buumi Jëleen Njaay bu mu demee Portugal ñun wolof yi suñu géwël yi xamoon nañu tradition bi daanoon rek Buumi Jëleen Njaay da dem na Portugal foofu la dee mais xamuñu woon date bi xamuñu bu ñu fa demee lu mu fa def mais par contre bu mu fa demee portugais yi ñoo ko bind seen livre histoire générale du Portugal lan la portugais yi wax nee na Buumi Jëleen Njaay ñëw na fa le 3 novembre 1488 bu mu ñëwee waxante naag buur bi pour buur bi fab ko def ko jàppale ko bu mu waxee ne ko buur bi jàppale buur bi ni ko pour ma jàppale la il faut que nga nekk catholique mu ànd ak fanweeri guerrier wolof ni moom d'accord na nekk catholique léegi sax moom nu ngi ko tuddee Jean Ndiaye Joao Ndiaye mu tuub nekk catholique le 7 novembre 1488 mu ñëw ànd ak guerrier wolof yi ni buur bi dama bëggoon wala ñun mënu mën a dawal fas fekk fête bu rëy ñu jox ko mais portugais yi neen mësuñu gis nit yu mën gawar na wolof yi mësuñu gis nit yu mën fas na wolof yi bu ñuy dawal fas dañuy dawal fas ba yàgg rek nga sànni leen benn pomme rek ñu fa flèche bi tiré pomme bi loolu ñun bëgg nu ko wax beneen bi am na benn décret bu reenu Espagne def reenu Espagne buuru Espagne bu jigéen bi dafa def décret 1520 ni yéen bu ngeen di jënd jaam di ko yóbbu Colombie ak di jënd jaam di jënd Amérique bu leen jënd wolof bu ngeen jëndee wolof day ñëw fii dafa indi xeex ak def révolte bu leen fi jënd indi wolof waaye ñoo tam nag duñu bëgg xale yi xam loolu duñu bëgg quatrième bu ñuy jàngal xale yi ñu jàngal leen loolu ñu xam ko voilà ba ñu jógee ci colloque bi mooy que fab diffuser éléments yi ñun du ñuy def ay capsule xam ngeen capsule waaw capsule yu ndaw de 3 minutes mooy sunu programme temps yi di ci nett bi kan mooy Yacine boobu kan mooy Buumi Jëleen nan la demee woon Portugal lan la buuru Espagne bi wax ci nii wolof bu leen jënd ba pare nag nett leen histoire gore bi ni leen gore de ndeket yoo gore lii ñuy wax jaami du doon jàpp jaami di jàpp jaami ndeket yoo wolof yi 2 fois jàppandu leen foofu yóbbu leen jaam ñu toj gore ñu dugal leen ci gaal ga ñu toj ko am naa tam en 1777 tubaab bi neen nu wolof yi ñëw nañu gore toj gore
lakk Gorée jël gaal yi ñibbisi loolu nag da koy nett yu mel noonu après nag fab ay capsule fab suñu woyu cosaan génnewaat ko ay njege baar fab aada ngoyaanu Saloum indiwaat ko tama waalo waalo yi ñu génnewaat ko ndaw rabinu lébu yi ñu génnewaat ko ngumbe ba nga xam ne moom nuy def ak taaxuraan bu njaamul jaam bi def ko parce que ñun bugguñu ñu jaawale suñu culture ak culture urbaine bugguñu bongo remplacer tama est-ce que déggul wax woyu xaar mbay ma jaaga moo nu gënal comme woyu raay mbote neex na raay mbote pour ñëpp la raay mbote pour culture urbaine la mais ñun woyu xaar mbay ma jaaga nga xam ne woyu làmb la moom ñu gën bëgg ci woyu raay mbote ak asiko ñun asiko suñu ndënd moo nu gënal asiko suñu tama moo nu gënal kii bongo maan voilà bëgguñu bongo maan yi remplacer suñuy géwél benn xeetu wolof mu am parce que wolof dafa am unité culturelle waalo bu nekk bi Dagana ak fana bu nekk bi Saloum ñoo bokk làkk ñoo bokk musique waalo bi day tëgg tama fana bi way ngoyaan ñoo bokk sëriñ ñoo bokk sant ba pare ñoo bokk ay maam duñu xamante lu ñu bokkante par contre boo génnee Thiès rek jëm Dakar mu nekk 70 kilomètres daa nga fekk juróomi séeréer yu dul waxante seen biir nga dem ci diggante Bignona ba àgg boori aussi daa nga fekk juróom benn joolaa yu déggante wu te kenn du leen wax joolaa amul kenn wax leen wax séeréer amul mais duñu bëgg a bokk ci waxu réew mi ba bañati lan lu bañ mooy que kenn du wax ni non man làkkat laa dëgg rek laay wax ñun la waxee làkkat dëgg laay wax ñu ne tam wolof dëgg rek lu ñuy wax ñun làkkat ñun wóoru na ñu ne non ñu ne tam ku yaroo kër sëñ Saliou wala nga yaroo waalo ko dëgg ngay wax nga wax loolu ñun la non xoolal Modou yi bu ñu ñëwee Dakar sàcc mu jël nu àllu kenn ñu bañ ñu jaawale. mais professeur. nga xam ne muy jóge wolof di ñëw. mu dégg naa si yow nga ni dafa jaar fu mel ni Ghana jaar. Tekru waaw est-ce que bàyyi na fa trace. jërëjëf voilà mais bu mu demee Tekru bu mu demee am na ñetti professeur tukulóor waxuma ko de. professeur Omar Kane moo doon doyen faculté de lettres professeur Yaya Wane ak professeur Abdourahmane Ba xam ñoom ñetti professeur tukulóor ñoom nee nañu ba wolof yi ñëwee Tekru ñoo fa njëkk séeréer yi nekk fa ak pël ya wolof yooyu ak séeréer yi ak saraxol yi ñoo jur tukulóor ñi ñuy wax tukulóor wolof mooy seen maam kooku professeur Omar Kane moo ko wax professeur Yaya Wane ko wax ak professeur Abdourahmane Kane ñetti professeur université tukulóor waxuma ko de kon ñu tukulóor yi moom amu ñoom problème xanaa ñoom wax ngeen wolof amul xanaa ku la jur doo wax ni amul ma ne ko Sadio mooy doomu tekki nit wala jàppale Gorée ci boppam nee naa leen Gorée ci boppam du bërëb ba nga xam ne rek dafa war a nekk bërëb bu wala fi Sénégalais di jooy mu nekk bërëbu lamentation jot naa bind lettre sax maire Gorée ni ko bàyyil bërëbu Gorée bi na ngeen ko fab ngeen célébrer ni am na ñaari yoon wala fi ñëw nun fa xeex nun fa ba libéré ba génn Gorée toj Gorée dellu si waat dans le centre loolu nag du ko war magnifique mais doo ñëw rek wane ne comme ñun ay jaam yu nangu woon rek ñu yeew nu rek diñu dugal diñu gurgurlee ci dugal diñu dugal ci gaal yi rek ñu ni pat déedéet ñaari yoon xeex nunu benn bi mu échec beneen bi duñu toj Gorée jël toj rey tubaab bi jàll rey boobu ñu rey tubaab yee ko nettali nag ci miiru Gorée boobu ñu fab di ci def ay benn nit bu ñu chaîné ni mu sol benn culotte nu ñu fa defaat beneen dessin bu rëy wane ne nu ñu reyee tubaab bi révolté wu suñu digganteeg Soudan nga ñëw ci tuuti rek suñu digganteeg Soudan non Soudan niroowuñu ak ñoom duñu bokk ak ñoom ndax Soudan ci boppam boo leen laajee lan mooy seen maam du lay wax Njaajaan Njaay Soudan ci boppam lan laa mën wax rek pour yéen jeunesse bi dem leen ci internet bi ngeen dem Facebook balaa ngeen bëgg xam duñu bokk ak Soudan ngeen bind Dieng GINE dem leen ngeen bind Ñang dem leen ngeen bind Lat Joor Diop daa nga fa fekk lu bare ba pare nag xam nga da ngeen am chaîne télé xam nga si ñoom seen chaîne YouTube nu mu tuddee Leer TV ak Lat Joor TV foofu da daal la mën a wax Lat Joor comme ni ngeen amee chaîne am na Lat Joor LATJOR TV dugal nga gis ko ak Leer TV te boo demee ci Leer TV ak Lat Joor bi da ngay gis ñuy nett ay nit yu sant Dieng ak Mbaye ak Ndaw ak ñoom seen foofu la mbokk yam jërëjëf professeur Amadou Bakhaw Diaw jërëjëf professeur Amadou Bakhaw Diaw am na solo lool ñu ngi nekk en direct fii ci centre culturel Blaise Senghor di fi amal tey li nga xam ne moom mooy mbootaayu léppi wolof
ngeen nekk en direct xam naa dañuy dugg ci biir rek parce que yëf yi jeexagul ñoo ngi koy amal ba léegi nii boo xoolee tableau bi exposition bi def nañ ci lu bari nga dugg ci biir aussi tamit noonu xam naa temps bi quelque temps incha allah ñu amal ko bu soobee yàlla amalaat waxtaan yu bari ak professeurs yi nga xam daje nañ fi ndax bari na fi ay professeurs linguistiques yu fi daje ñoo xam ne ci wàllu wolof la ñuy yëngu ak ci yeneen làkk mais professeur Amadou Bakhaw Diaw à travers réseaux sociaux yi à travers télévision yi rajo yi ak site internet yi ak journal yi pratiquement ñëpp a ko xam ci taxawu làkk wi di wolof di ko layal ndax dafa bari ci réew mi ñoo xam dañuy wax naan wolof amul te wolof lu existé la dégg nga bi mu wax na ko bi mu jógee Égypte jaar fi nga xam ne moom mooy Soudan du Sud Nil jëm Ghana jóge fa ba ni mu ñëwee Sénégal boobu presque boo xoolee diggante bi rek def nañ fi ay 500 et quelques années door a egg si Sénégal ñii wax naan olof amul nag bu ñu dégloo dinañ xam ni olof lu am la ci kanam tuuti incha allah.